asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baraax di leen balaax di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatu aam di taifa al muridiya ataala allahu baqaahu. di nuyu Sëriñ Amsa mi nga xam ne moo waral jataay bi di ko ndokkeel bu baax ci jataay bi mu wote. di nuyu mboolem jamxiya nga xam ne ñooy xuddaamul xadim di leen sant bu baax a baax ci seen jataay bi di ci am mbégte bu baax a baax doon loo xam ne ñu ngi ko doon yëpp Fatick defoon caricature boobu te am benn tchétchène bu xam ne ñëw fekk fa muy génne mu dajeeg moom nga def ko loolu mu ko def muy loo xam ne moo tax julit yëpp waaye mbokkum julit moo xam ne du naar sax mu volontaire dem fekk ko wax na ne sax ki ko wan da koo fay xaalis ndax moom xamul ko waaye xolam boobu la jam moo tax ma def loolee. ñu yaakaar ne foofa lay jam ki nga xam ne mooy njiitu réewum France di Macron ñu yaakaar ne da koy ñaawlu ci lam def moom mu rafetlu lam def xam ne lu war a am la dañ ko war di caricature dañ ko war def sallallahu alayhi wa sallam. am defee loolu nag ñu déglu àdduna sépp nag waaye moom it Erdogan taxaw ci taxawaay bu rafet mboolem réew yi naay yaa ngi fi waaye ñëpp dañ ne miig waaye mu dal ci kawam xam leen ne nag kii sax jërtoo xal na ab xel mi daa matut ci wax na dëgg itam nag ndax lu toll ni li nekk ci lu ci àdduna nga ne ñoom dañoo am crise wax leen lu wax ñaaw ku koy wax xam na ne sam xel matul sa film xam na ne sam xel matul ndax fi mu ne rëcc woo lool ndax jural na ko loo xam ne si jàpputoon ne dana egg foofu. kon nag boobu ba tey ñu ngi dégg réew yu bari di def ay réaction di ko ñaawlu ñii di ko condamné ñii di ko boycotté fa nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk sax moom condamné nañ ko waaye ñoom neen duñ egg ci boycotté na ñoom loolu muy lu doy waar waaye nag loolu mooy mbirum jikkoy naar. kon nag loolu amee ci nga xam ne mooy jëwrinam Seexul Xadiim réew mi mu nekk loolu am fa ñu dégg ci rek ay activistes yoo xam ne ñu ngi ci yëngu boobu ba tey te déggun woon lu bokk ci yoon wi yëngu si loolu bu ngeen wootee lii dañ ci soxla dana ci sedd bu baax jàpp na ne Sëriñ Tuubaa xam dana ci sedd bu baax ndax lislaam kat fu mu ko masaa jame sëriñ bi moo ci taxaw wala njabootam Arabie Saoudite wegee ba nekkee ci jafe-jafe ak xat-xat gis ngeen lettre yi ñu bindoon sëriñ bi ngir bëgg mu dimbali leen ci kon nag ngeen taxawee taxawaay bi sëriñ bi xolam dana sedd ci lii ngeen jëf ndax sëriñ bi moom loolu wax rek dami wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu léppam da koo def jot yonent bi kon nag ñun ñëpp ci njot googu lañ dugg kon nag war nañoo jaral suñu bakkan suñu deret kon nag ngeen di ndokkee ci lii ngeen def bu baax a baax. Imaam Khomeini moom ngi dégg jamono yi bi mu defee sawar islamiya bi xam nga booba Sénégal moom Irak la àndal sëñ Abdou Khadre ko xam ne dara déglu xabaar yu laax bu baax booba nag bët bu set rajo bi rek ñu ne Khomeini rey na téeméer wala ñaar téeméer wala ñett téeméer tax sëñ Abdou Khadre mer ko ci loolu nag waaw ab jullit kenn mënu ko rey moo koy ni waaye bis ba Salman Rushdie defee loolu mu def ba Imaam Khomeini def fatwa ba ne ku ko gis rey ko naa la jox nangam milliard keroog la sëñ Abdou Khadre ne Khomeini ku baax la danga ko wax lépp dara dëgg loolu moo waral bi mu génnee àdduna mu wax ci jumaa ji nañ ko ñaanal ci fatwa googu ma defoon rek ci saay-saay boobu ma defoon kon nag loolu foofu la ab jullit war a nekk kon nag lii war naa metti kuy ab jullit
war na laa naqari loo ca man itam ci feeñal naqar war nga ko def occidentaux yi nag ñoom ñëpp a yem moom Macron day def bu feeñal li nekk ci xolam waaye ñëpp a yem noonu lañ bañee l'islam noonu lañ koy xeexe te danoo egg ci jëfar fi mu ne sax ndax seen problème mooy islam day yokk ci seen réew bu baax a baax France ñi nga naan si nangamat julli yi danañ jël majorité réew ma looloo tax fi ne ñu tiit nag di wax lu ne te julli yi dafa nekk itam fa la dëkk mënu leen dara ndax ceeceeñ ba mu rey waa ji français la kon kooku moom français lañu bu doon am naar sax wala africain ñu wax la leen kon nag loolu mooy seen jafe-jafe kon nag nii ngeen def ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax donte nag li leen malal bëriwul waaye ak Mahatma Gandhi ba leen ba anglais yi nekkee Inde te sonal leen ci mënul leen dara moom daa xëy rek ne lu jógee Angleterre dana ko fa bàyyi noonu rek la xeex ak ñoom génn wut jeesi génn wut bal génn fetal loolu jógee Angleterre rek dana ko fa bàyyi daal di dem ci réew moom ñuy bay witin mu koy sol diggal ñëpp ñuy sol loolu ci la def ba am indépendance ci France yi kon nag ñun anam gi mën a bëri ñoom dal ci wet googu mooy lu mel noonu rek ndax ñoom ñoo ëpp doole ci wet yëpp nag waaye nag buñ sañoon itam nag réew mi nga xam ne réewum Sénégal c'est 95% la ñuy wax ne julli waaye ëpp na ko au moins bokk condamnation am ci boo xam ne day officiel ci état bi te booba tey ne ñu ngi koy déglu ci dégguñu ko loolu nag danañ ko sàkk bu baax ci ñi nga xam ne ñooy jiite dëkk bi ndax lépp lu dal yonent bi lu wax ci yonent bi dara da ko wàññi dara lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fi baraaya shamali ba nee ba ci mu xul xadama fooxa kulli raxaba kawe na ñëpp te kenn mënu ko ayibal tam nag loo ko wax rek loolu daa nekk ci caw waaye moom ñëw ci moom kon nag kenn du ko wàññi dara kenn du ko wax lu nekk lu baax rek mooy moom kon nag waaye teewul nag kuy ab julit nag buñ ko waxee dara war nga ko naqarlu googu nag la ca gën a yow mooy nga condamné ko xam ne loolu jubut ci yow ka ko def itam nga wax ko ne li nga def du yoon loolu nag war na julli yëpp war na réew mépp kon nag ñu ngi leen nokkal yéen ñëpp di leen sant ci jëf yéen jëf suñu xol sedd na ci baax ñu ngi sant sëriñ am sax nii rek la sëriñ Tuubaa moom ginnaaw noonu ko waxee am na loo xam ne kilifa mënu ko defal boppam see du ko joxe ndigal waaye nag day leer na lii bu ko déggee xolam dana sedd te ku bëgg sëriñ Tuubaa itam xol dana sedd ci loolu kon nag ñu ngi leen di gërëm di soññ bu baax yéen ñi nga xam ne yéen yor liggéey bii nag ngeen gën cee taxaw bu baax a baax ndax agression yi bari na wax ju ñaaw ji bari na reewande gi bari na surtout ci réseaux yi te loolu lépp nag ginnaaw ñun amuñu ko nu ko fajal am na ci loo xam ne ñoo koy jëm a fayal suñu bopp jërë ngeen jëf